Masaalikul Jinaan dëgg la teeral gaal gi waaye léeg-léeg xamal ne bisub cant la mooy la ci yàlla wax fa isa stawayta anta wa man mahaka alal fulki fa qullil alhamdulillahi allasi najjaana min alqawmi zalimin moo tax di wax ni tamxarit du bisu cant njuum te gënu koo rëy weddi yàlla la waaw weddi yàlla bu wér a wér a wér ndax yàlla wax nuuhin ak waa këram da ko digal de digal fa xul fa isa stawayta anta wa man mahaka boo yéegee yow waaw bu waman teeree mahaka ak say gaay bis bu ma teeralee gaal gi nang ma sant nag yow ak say gaay fa xul alhamdulillahi wax ko sababu sant gi allasi najjaana yàlla mi nga xam ne moo ñu muccal min alqawmi zalimin ca gaay a réer daa ne ko kon ni ngeen samp cant gi te yemu ca de dañu ko waxul te ni ngeen ko wax rabbi anzilni munsalan mubaarakan wa anta xayrul munzilin gis nga ba gaal ga teeree waaye loolu lu muy fiiri wallahi mooy rabbi yow suñu borom ansil nii yàlla nga nu wàcce waaw munsalan mubaaraka wàcce waaye wunu barke wa anta xayru munzilin ndax yow yaay ngën gi wàcce waaye yow gaal gu teer yaa ko teeral wallahi waaw ne ko kon munsalan mubaarakan sax moo lay xamal ni tamxarit munsalan mubaarakan waaw mooy bis bu yàlla barkeel bis bi yàlla barkeel la gis nga ba gaal ga teeree ndigal li ko yàlla jox ci na ngeen sant noo hin jëfee na ko de waaw dani moom waa gaal gi nanu war ñetti fan ñu woor seen koor gu rëy ga jubli ci sant suñu borom ku ne xam na ne jëf-jëf ju baax jubli ci cant ci xeeti cant yi la dëgg la waaye léegi noohin moom ku ne ko bisu tamxarit du sant bisu sant li mu lay njëkk wax mooy wax yu nga weddi waaye ba loola jàllee yàlla dañu yonent bi cantug nooyin nga laa lay fàttali zuriyata man xamal naa maha nooyin innahu kaana abdan shakura na nga fàttaliku waajama muccaloon wallahi mu ne ko kokkana mu ne ko noohin wallahi yonent bi ne ko kuy noohin mu ne ko innahu nooyin kaana nekkoon na abdan di sama jaam shakura waaye di ab santkat di ab santaakoon te cantam googi boobu moo ko fësal mooy ca bisub tam ca bis tam xarit lay ndeysaan te gis nga ci suutu lan xam boobu sax su mborom di wax ne faqati xa daabirul xawmi la si na salamoo saa yi ma faagaagalee nit ñoo xam ne ay tooñkat lañu woon ay dictateur lañu woon ci kaw suuf ci yéen ñi ma gëm walhamdulillahi rabbil alamin digal naa leen ni ngeen ma sant na ngeen ci sant yàlla te gis nga cant googu yàlla defal ko yonent yi defal leen ci ndam waaju baax faatu ci bisub tam xarit yàqul cant ga loolu sax wax ko mooy ñàkk xam fi ne imaam Assane day ko tedd te baax day sëtub yonent bi doomu Seydina Ali dégg nga sëñ Touba buy tagg sax Seydina Ali sax koy taggee dama naan ko abul xuseyni waxatan abul xuseyni wal xasan wa fiihi mooy jaaril wasan abul xuseyni wal xasan wallaay ndeysaan baabul hulami wal xatan abu sirafil lan jóge ñu ne ko kenn mënaan sayyiduna al mukarram aliyuhul mahassan mu di la nga dal asam sama mahil asa wal wajami kon ñooñu ñu tedd lan ndax dañuy sëtub yonent te yonent bëggoon leen nag waaye gis nga faatu gi nu faatu ci bisub tamxarit jotewul dara ak tamxarit cant gi mu doon deewug Seydina Asan yàqu ko xam nga lu tax tabaski bisub cant la xiit la amul ku koy weddi yëmul ci doon it waaw xiidul akbar mooy xiit ji gën a màgg ci lislaam tabaski googu yàlla muccal ci Ismaïla waaye yàlla faat na ci doomi yonent bi te doomi yonent bi lu sëtu yonent bi foor doomi yonent bee ko def ndax moo ko def ndax doomay waral sët mooy waral sët Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bisub tabaski nga xam ne yàlla da ko def xiidul akbar yàlla da koy rey doomam te reyin wu yéeme nag Ibrahima xam nga yàlla nu mu def yonent bi daa bëgg maamam Ibrahima am doom tudde ko Ibrahima moomu tabaski jot julli jéegunu de ñuy waajal sañte wala dem julli ji buñ dikkee rey xar yi defar Ibrahima ñëw rek laxasu yonent bi fab ko bi mu ko tafee fii yàlla ne malakal mawtu jógal gaaw bakken la fa moon muy nit di Ibrahima waaye buy wàcce na wàcce néew na faatu nooyin comme lu ko yàlla digal mawti comme lu ko yàlla digal mu def ko mu dem rocc ci ruux Ibrahima ci loxol yonent bi ci dënn ba yonent bi wàcce néew Moustapha nekk fa bëgg a defar yàlla ne ko déet bu laal mu ne ko nu may def mu ne ko demal ca cant ga àgg jël julli ji demal àggale nga julli ji soo noppee ngeen door koo def addis sax nee na keroog ronkañ génn na waaye yonent bi ñu ne ko xanaa sa xol dafa kii mu ne déedéet damaa wàcce rangoñ rek ngir wane ni dagan na waaye sama xol sant yàlla rek ci nekk waaye ak xolam cant rek ci nekk kon ndekete demuk Ibrahima mii doomam waaye yàqul cantam gi ena axtee naaka sax ba mu dikkee ci la wàcc yàlla ne ko sa cant gi dama la ciy dolli ndax man yàlla maa waat ni ku sant man yàlla dama lay dolli inna axtaynaaka alkawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar wallahi yàlla jox ko déegu kawsar ca cantam gu réy ga waaw kon demuk imam Assane nu mu mën a yàqee cant gi bi Ashura doon loolu ñàkk dégg diine la ñàkk dégg l'islam la xam nga lan moo tax faatug maa Ibrahima yàqul fetu tabaski mooy laataa faatu Ibrahima yàlla daa def tabaski feet ba pare faatu Ibrahima mii doomi yonent bi fekkoon ne yàlla def na tabaski feet ba nopp ba mu doon ko doon yàlla na li mu xas a dogal ba mu doon ak feet jëfi nit ki mënu ko yàq déedéet moo tax bi ci Ibrahima faatoo tuxul yàlla ne bàyyi leen nag tabaski comme doomi Ibrahima comme doomi yonent bi dem na ci bu fekkee ni kay sëtub yonent bi moo faatu ci bisub tamxarit ban ne tamxarit kenn waru cee bëgg kenn waru koo feetu kenn waru cee sant yàlla
marga rek li ci yàlla feeñal lépp. waaw kon doomu yonent bi. waaw léegi doomu yonent bi faatu bés tabaski nag. bu doomu yonent bi faatoo ci bisu tabaski. xanaa kon kenn warut a rey xar. dañoo war a neex nag kon tabaski nag képp ku ci rey xar nag yaa ngi def. da ngay fontu ñu ne lu tax ñu ne tabaski nag bu leen fàtte ni Ibrahima mii doomu yonent bi ci la faatu. wallahi Ibrahima doomu yonent bi la ku màgg la. ci tabaski la faatu waaye teewul tabaski di hiidul akbar. ñu di ko feete ba tey. muy ak cant ci képp kuy jullit. yàlla sax daa bég ci bisub tabaski. wa tarakna alayhim fil axirin. wallahi waaw kazalika najjisil muhsinin. salaamun ala Ibrahim kon demuk Ibrahima mii doomu yonent bi yàqul tabaski feet gi mu doon déedéet waaye demuk imam Asan mii sëtub yonent bi yàqul tamxarit feet gi mu doon déedéet ndax yàlla def na ca lam cay def feeñal na ca ay kéemaan ba noppi loolu wane woon na ko ci diggante Seydina Adama ak malaaka yi yàlla sax suur day wane ne gis nga mbir bu ca xasee def lu baaxam ak ngëneelam ba noppi defuk safaanu nit ñi du yàqu lu baaxu yàlla yàqul loolu mi ngi mel ni bërigoom ndox Alaaji Boubacar sànni ci benn doomu xorom yàqul ndox mi déedéet a ngi dégg keroog bi mu nee damay def nit mu doon xalifa ci kaw suuf inni jaa'ilu fil ardi xalifatan malaaka li ñu wax xaalu ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak yàlla tontu xaala inni a'lamu ma la ta'lamun ndek foofu la mbir ma ne gis nga malaaka yi li ñu wax dëgg ju wér la yàlla weddiwu ko malaaka yi dañ ne yàlla nit kii nga bëgg a def sax xalifa dafa sikk raykatu nit la assassin la te ñëpp gaa ñaa ngi reyante fii dañuy yàq suuf mais yàq suuf rek la gaañe dëkke ñëpp a ko gis yàlla ne ko waa loolu yëpp gis naa ko dëgg la waaye xam naa ci lu ngeen xamul parce que boobu junñi na leen ni dinaa fa yóbbu koo xam ni wala ñoo xam ni seenug defar dana mëdd yàqu ñooñu wallaay ndeysaan ba tax na ñoo ngi leen def ci négatif du yàq positif boobu waaw ma bëgg laa wax nit ñi luñ yàq kaw suuf luñ fa tuutul deret yërmandey rasulullahi ci kaw suuf moo ëpp doole loolu wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin ak ilaa kaafatan linnaas ilaa kaafatan linnaas dikku yonent bi ci kaw suuf li mu jëriñ humanité jëriñ ko suuf ñi yàq suuf ak ñi fiy tur deret asaka ji mënuñoo yàq loolu xam nga loolu lu koy dëggal mooy nit ñi 8 milliards la jullit ñi matagun 2 milliards wallahi te gis nga yàlla fi ne jullit ñi 1 milliard et poussière boobu gënal na ko gënal goo xam ne moo ko gënal fuuf 1 milliard et poussière 6 milliards yi nga xam ne danoo weddi wallahi ne ko yàlla yow gëmunu la lii matul 2 milliards maa mbég mam ci am mëdd na ko leneen safaan ba mu waroon am ca leneen mi ngi mel ne nga doon wax naa kon yonent bi ko dóoritoon muy ñëw ndax comme man yufsidu fiihaa dafee nar a am ak wayesu ko dimaa kon loolu mën naa gàllankoor dikku yonent bi ci kaw suuf fekk yàlla inni a'lamu maa laa ta'lamuun mooy lim def ci positif négatif bi ngeen di wax mënu ko yàq te yàlla sax da dul def lu négatif boo xoolee mënta am du ko def sëñ Saliou noonu na yàlla dana def lu metti waaye du def lu gënul loolu moo am kon demuk imam Assane lu metti la waaye daa gën ci xeet wi yonent bi neewoon na ko sax dem yow imam Assane dana dajalewaat ñaari mbooloo lislaam yoo xam ne dañoo naroon a tàqalikoo woon nga bal ngaa ñëw ci loolu dogguma la waaw liy dëggal ni yàlla du def lu baaxul waaw mën naa def lu métti waaye def lu gënul lu mu def daa gën lekku garab ga ca aadama ca àjjana waaw xam nga loolu ak tooñ la waaw yàlla dana ko wala taqraba haasihi sajara defal lu ne waaye bul jege fa takuuna mina saalimiina waaw xam nga yéemul ci jege da ko lekk Ibn Arabi lu mu wax Ibn Arabi day nee na su ma doon aadama damay lekk garab gi man du ma yem ci laal pom bi wallahi ñu ne ko lu tax yow mu ne lekk gam lekk pom bi bu dee moo ñu wàcc ci kaw suuf ba ñu mën cee gis yonent bi kon aadama waroon naa lekk garab gi nag lekkaale xob ya ndax bu ko lekk toon duñu wàcc ci kaw suuf bay gis yonent bi ndax nee na nekkoon àjjana te gisuñu yonent bi xamuñu ko wàcc ci kaw suuf gis yonent bi ma ko gënal du ma romo waaye ma dollil la ci de tubaab bii bu dee moo jàmmal ak sëñ tubaab ba tax sëñ bi dem ci géej gi indil ñu xéewal yëm ñu indil tubaab bi war nañ ko neexal man damaa bëgg ci tubaab bi nga naan lan wallaay day sànn waaye nga ne imam Assane ak demam Serigne Saliou yonent bi daf koo mës a wax ne dina am mbooloo l'islam mu féewaloo waaye ci sag dem yow ci la ñuy juboo ñoom ci la ñuy defaroowaat ci la ñuy defaroowaate ndax boobu boo xoolee l'islam bari woon na coow lool Ababacar a njëkk a toog xalifa 2 ans la toog daal di làqu Sidna Omar Seydina Ousmane Seydina Ali kenn ku ne ba nga toogee àggaliwoo sa mandat wallaay dañ laa faat dañ laa rey te ña la faat ci biir l'islam lañ ne boo demee Iran am na jumaa juñ fa tuddee Karay Omar te ab jullit la ndax ñoom booba politique féewale na leen moo tax gis nga mbirum yàlla ak mbirum xilaafa yi ngay dégg mosuñoo doon benn mosuñoo doon benn organisation addina la foofu sax dinaa fa taxaw tuuti gis nga yent bi mu làqoo altine la làqu àllarba lañ ko denc xam nga lu tax mooy kuy doon président l'islam
moom la ñuy lijjanti. waxuñu kuy doon yonent bi ci wàllu leer geeg yooyu de. ndax loolu yàllaa koo xamal boppam. ndax yàlla bi muy tànn yonent bi tàgguwul Omar tàgguwul Ababacar. kon bu fi yonent bi làqoo kii doon leeram yàlla du ci déglu Omar du ci déglu Ababacar. ñu ne loolu mbirum yàlla. mooy kuy yor leeru yéen loolu moom mbiruma. loolu baatin la. waaye ñun li ñu xam mooy l'islam ji. daa am président te président bi mooy Muhammad son excellence. wallaahi Seydina Muhammadu Rasulullah président lu mu doon ñu ne l'islam. ndax l'islam gouvernement la am. capital bi fan la ñu ne Madina. fa la pale ba nekk. ñu ne comme président làqu nag. faaw nu beneen président bu koy succédé. ñu war a organiser élection te boobu ay urne nag yooyu yëpp amagul. ñu war a daje nag. wala élire nag. ba ñuy élire nag xel yëpp dem ci. Ababacar. te mooy dee la woon sax ndax Ubaydatu xaw tuut. mu jël mbir mi muhaajiri ne njëkk génn daan na ñoo ànd ak moom gàddaay kon ñun ñoo war a succès candidat bi ci ñun la war a génn ci ñun la war a génn lansaar yi ne ba ko gars yi dàqee Màkka mu ñëw fii noo ko fat bu ñu defoon na waa Taïf def kon yëfi du ngeen fi toog kon loolu waxtaan la dialogue la waaye yàlla da caa dugal mbirum ñu tànn Abba mu doon président de la république gis nga loolu mooy mbirum xalifa loolu nag booba bokkul ak mbirum yàlla mi leeruk yonent bi leer googu fu ko neex la ko yàllay feeñal dégg nga Serigne Touba sax ba jotaay ba amee junni at ak ñetti téeméer ca la ne subhaanallazi subhaana man liya tajalla fi safar sanata jëy sa sin waxibtu saa safar leer googi ñu naa mu ne mu ngi fii te dégg nga mu ne baxara salaatin la tasul wallaay ndeysaan bil aali wa sahbil hudu wa biya jaddidi sabil wa biya jaddidi sabil wala wa biya jaddidi sabil mooy lan ci man mii wa biya ci man jaddidi sabil ci la yàlla yeesalee yoonu rasulullah sallallahu alayhi wasallam te yonent bi jundoon na ko Tuubaa liman balaxa mi atarrabiha baax daal wallaay ndeysaan yàlla texe ñeel na ñay jamonoonte kooka ñu ne ko kookaay kan mu ne sama gàddaay gi bu amee junni at ak ñetti téeméer xotti ñeenteel ji xotti jëm ñeenti téeméer ba mu ci àggee ci la Sëñ Tuubaa waxam juree ji déclaré ne kooku mën a kon loolu mbirum leer la moo tax yonent bi xeef mu ñuul yent bi jàngul nabil ummi la mënta bind sëñ bind 7 tonnes 500 ci lu ñu xam wallaay yaa ngi dégg dëkk Makka mu dëkk Mbàkke mu dëkk Makka mu dëkk Mbàkke wallaay ndeysaan yaa ngi dégg bokkut ak moom askan bokkul jamono wallaay waaye ba nopp mu naan la maay moom mooy man loolu mbirum baatin la comme mbirum saayir nag mooy président kon nañ ko fal parce que le prophète a une mission spirituelle et temporelle dans la spiritualité mooy leer gi dans la temporalité mooy nguur gi mu créé baytul maal mooy ministère des finances ministère des forces armées di créer ay gouvernance gis nga système politique boobu ci la Ababacar toog ci 2 ans daal di jàll Sidna Omar toog Sidna Omar bi mu toogee dañ ko faat da doon julli ñu jam ko Sidna Ousmane toog Sidna Ousmane bi mu toogee ñu ne ko yow say mbokk ngay fal ndax booba Ousmane jëm na mag ñi mu wóolu bareetul ndax gis na ni ñu bari dañuy war te ay mbokkam la gën a wóolu mais mu fal leen wallaay saay sa jaar ci suuf na Ousmane ay mbokkam lay far ñu gaw këram faat ko nañ ko faatee fan yu bari yañ ko am jullit bu jël yére Ousmane daan ne gis ngeen Ousmane niñ ko def taqal ko deret daan ne gis nga imam Ali mii na wax ñi rey Ousmane mooy yi ngay dégg traque des biens mal ak yi ñi sàcc alal yi réew mi soo ko waxul ci nga ndekete booba kooka saay-saay la Ali ne leen suñ feeñalee ñooña ñun l'islam dañuy konne di guerre am na yeneen priorité waaye Sëñ Saliou seytaane jaar ca biir loolu moo indi la guerre du chameau lu mat 50,000 jullit faatu nañ ci xare boobu wallaay ndeysaan ndax yaa ngi dégg wax ji dem nañ ba gëléem gi Sayyidatuna Aïcha waroon jam nañ ko ba gëléem gi rëppeelu looloo tax Seydina Ali daal di récupérer Aïcha yóbbu ko këram mooy coow li ngay dégg ñenn ñi bëgg a yàq naan la Ali da doon jàmmaarloog Aïcha loolu amul loolu yàqkat yee koy def mbaa xam nga ni biñ demee nag ba Seydina Ali làqu nu faat ko Mahawiya daal di bëggoon a jël nguur gi waaye boobu imam Assane moo toog bi mu toogee quelque temps ca la joxe yëf yi demuk Assane nag moo réglé waat coow li ci l'islam moo ko réglé waat te yonent bi waxoon na ko de neewoon na ko sag dem dina jubóole ñaari mbooloo dana fay coow kon gis nga yàlla dana def lu metti waaye du def lu gënul kon loolu ndam la ci l'islam ba noppi demam gi sax ak cant la ci moom ndax garaatu saxit la ko jox yàlla jox ko bisub tam xarit wallahi wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabsiruna billazina lam yalqahu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabsiruna bi nihmatin minallahi xam nga nihma la kon nihmatin minallahi wa fadlin lam yamsasun su'un wa tabahu wallahi ndeysaan subhanal azim nihmatin minallahi fadlin
te maamam rasulullah da doon ñaan moom faatu ci sahid déggoo innal fadla bi yadillahi yuuti man yasha wallaahu zul fadlil nga azim xam ne moo waral tookeem jooje ci la mujj faatu ci sahid moom yonente bi ngir bëggoon a doon sahid wallaay ndeysaan donte ku ko doon ci darajaam bu ko doon dëgg la kon imam Assane bu moom it bu yéegi ci garaatu sahid te sababoo ci rey gi ñun ñoo santut waaye moom ak cant la ci moom Assane ma ngay sant de gu mag ci cant gu wér la ne fu bisub tamxarit jote wallaahi yàlla dolli ay xéewal ndax lan mooy demam gaag na mu demee wallaahi kon bis boobu la ca xew ab jullit da ko war a jël def ko muy ak cant ci sunu borom ndax ñoom ñëpp seenu dem Seydina Ali mi bàyyam yonent bi waxoon na ki koy faat dëgg la ab ibnu Maljam am na bés sax mu dajeek moom wallaahi nu xaw a jàmmarloo wallaahi mun leen moomee rey de mu ne ko yow sax du ma la rey waaw moomee rey ndax su ma la rey ku may rey ndax da Ali dafa xamuy dogal booba kii naa moom bu yàgg daal dem daan na ñëm àndal moomee rey de moo may rey ñu ko atteen koo rey kon mu ne kon ku may rey su ma ko rey ku may rey moom war a rey kon loolu ay dogal yàlla la jiitu la wallaahi te dogal yàlla ngëneel la ngëneel la waaye sëñ Saliou